فاق الرسل والأنبياء فضله من أرسلا بشرني مع الرضا محمد صلى وسلم عليه الصمد بالله لم يات وليس ياتي مثل ابن عبد الله ذي الآيات كتابه كل كتاب نسخا وإنه بغيره لن ينسخا من رام في الخلق نصير أحمدا أعجزه من لا يزال صمدا فمن شاء فليؤمن فرح مولد النبي محرما كما له خاد العلا والكرما ملك مولد النبي سفرا بشارة خالدة لم تكفرا نفح مولد النبي ربيعا الأول الذي أرى الينبوها شرف مولد النبي ربيعا الآخر الذي اعتمى المتبوها أكرم مولد النبي جمادا فلا يزال شاكرا حمادا آتى النبي بشارة جمادا غدت بها بفضله حمادا فاز بمولد النبي رجب فوزا به انقاد إليه العجب للمصطفى نور أدى شعبانا قاد له من ربه قربانا يقود مولد النبي لرمضان فضلا عزيما قد يديم الفيدان وجه مولد النبي شوالا بما به قاد له نوالا مولد أحمد أدى ذي القعدة إداءة فيه بدت وبعد نور مولد النبي ذا الحجة قاد له درجة وحجة وصل يا ولي يا حميد على الذي قاد له التحميد وذاك أفضل الورى محمد وخذ له من خدمته ما يحمد في آله وصحبه وسلم وزده ما يسره من قلمي بحرمة الواقعة المعظمة وحرمة الحديد ذات العظمة وسل يا محصي صلاة تعلو كل صلاة بسلام يعلو على النبي المنتقى المشفع والآل والصحب وخدمة ارفعي رفع قبول وامحما مني صدر من غير رضوان الذي له القدر وزاهري وباطن يعصم سرمدا من التلبس بما لم يحمدا آمين يا رب بحرمة الجدال وحرمة القرآن واكفني الجدال وليهب من الذي أحصيت ما اخترت لي يا راديا أرضيت وتكفني ما ليس يحصيه سواك من درر واجعل هواي في هواك آمين يا مبدئ يا معيد يا من به منه له نعود dafa ñëw fii nag tey ci liggéey bu màgg bi nga xamante ne Cheikh Mamadou Mountakha moo ko digal mu ànd ko dongo yi ñun ñii ñëpp ñu tàbbi ci biir ñun ñëpp ñu am ci tawféex ndax ànd ak moom yàllaa koy dimbali nit waaye du ngóora muy jottali nag cant goo xam ne sori na ci moom lool ci Cheikh Moustapha Mouhamad ndax nee na ñëpp ko yàgg naw ci li nga xamante ne mooy liggéeyal sëñ Touba ni mu ko ñoree ak ni mu sóoboo ak ni mu dëggoo ci moom ak ful la jëm ci am bis bi nga xamante ne Cheikh Mamadou Mountakha moo ko digle ba mu ko yëgee fa saasa la joxe ndigal njabootam gépp lépp lu ñu am ñu dajale ko fonkee ko noo xamante ne mel na ni bis bi nga xam ne moom lañ dëgmal muy bis bi ñu baaxoo daan ko màggal saa su ne kon bis bi tey ji desewu ci dara waajal na ci waajin woo xamante ne ku joxe boppam ba jeex takk di déglu ndigal la sëriñ bi mooy defee noonu loolu nag moom ginnaaw sëriñ bi da ko santub liggéey mu jóg di nemmeeku ngir bu demee di leeral sëñ bi mu leeral ko loo xam ne teg na ci bëtam ba muy nemme ko loolu mu ne nag fa mu agsiwaale ba fii gis liggéey bii ak wàccaay wii kon loolu nag ak cant la goo xamante ne ànd na ak ñaan ngir ki nga xam ne mooy kilifa gi taxaw lii taxawaay bi mu taxaw ngir wéyal liggéey bi nga xam ne maamam ca la nekkoon ba wuy ji seexul xaddim noonee mu ngi ñaan yàlla suñu borom kàttanal ko ci guddalu fanam dolli ak mënam dolli itam gën a dimbali njaboot gi ba saa su ne yoon wi mu leen di teg mu yoonu sàkku ngërëmal sëñ Touba ñu mën ne ci noonu ba làq ngërëmal sëñ Touba xolam daal sedd na sedd koo xamante ne mi ngi koy dolli di ci teg ak ñaan néew naa nag maanaam matalewu ma sax mën a jottali li nga xam ne sëriñ wax na ko ndax xol day ëmb loo xamante ne làmmiñ du ko mën a tudd
waaye moom mii sëñ Hamsaatou ñu ngi ñaan lii nga xam ne nekk na ci ba sëñ Muntaxa teg ci bëtam xemmem ko naw ko ba ñun ndongo yi ba mu ñu joxee ndigal dafa nañu sëñ Hamsaatou nag kuy liggéey ci xasida yi na nga xam ne moom ngay dimbali kon daf ñu ko joxoñ kon moom fa mu ne ñëpp xam ne mooy fi nga xam ne képp kuy wut ngërëmal sëñ Touba mooy li sëñ Touba joxoñoon ne mooy yoon wi ndax sëñ Muntaxa wax nañu ne ñu xasida yi mooy jëmmi sëñ Touba lu waay di sàkku ci sëñ Touba ci xasida yi nga koy def kon moom mii sóobu na ci loolu bu yàgg bi bu gisul kenn di ko def ba tey jii ñëpp a ngi koy xemmem kon loolu ci kanam la jëm ñoo ngi sant bu baax di sant sëñ Moustapha Mouhamed di ko ñaanal bu baax ndax sëñ Moustapha Bassirou mii dikkal na boppam ci ndigalam ànd ak délégation dem ba ci sëñ Hamsaatou taxaw ci taxawaay boo xam ne feeñal ci dogu gi nga xam ne dogu nañ ko ci ànd ak moom liggéey bii loolu kon ñu ngi ciy sant bu baax di ko di jottali kàddu yoo xam ne lott nañ ci mën koo jot nag ni mu ko waxee sax jërëjëf. jërëjëf sëriñ bi daal ñoo ngi lay nuyu, ñoo ngi lay ziar ci turu Baye Serigne mii kii mooy suñu jëwriñ ñun ñëpp ba ko ñu joxee ndigal léegi bu fajaree ba waxtu wii di weesu fii lay ñëw ngir taxaw liggéey bi sëñ bi nag dafa wax ne liggéey bi sëñ Muntaxa santaane muy njàngum xasida mi te xasida lépp a ngi ci lu ngeen ci mën na ngeen ko def te na ñëpp taxaw na nga ko wax Serigne Diop ne ko na ko wax mbool nañ ci taxaw nu raw nañ naan taxawee ci màggal Daaru Xudoos ma ne ko fu ñu ko defee ci biir kër ga mu ne ma déedéet ca bitti nañ ko def fa ñuy def base ba ca bitti te nañ ko fonk loolu la dégg te boobu ba léegi it mi ngi nuy bàyyi xel ci loolu taalibe bi it am ci pas-pas bu mat sëkk ci ngir sëñ Muntaxa li mu bëgg mu amee ko noonu waaye nag beneen ba ci des nag sa jëmm ju tedd ji mu xamul ne nan ñëw ci yow ndax kilifa mu da ñàkk te yow ci sa loxo lañ ko teg ak sa Yuusu mi nekk ci Hizbut Tarqiyyah yor organisation bi moo taxoon boobee ma jógee fi moom rek Baye Serigne mi yebal ma keroog am yitte waaye kon moo doon ñëw ñu ñëw xamale la ñoo ngi seen gannaaw ci liggéey sëñ Tuubaa bii fas ko yéene ànd ak yéen ba lu ngeen nu ci wax rek ak nu ngeen ko bëggee rek noonu lañ ko defee ndax ngërëm sëñ Tuubaa lañ ci bëgg sëñ Moussa nag moom li nga wax léegi rek nag nu ko ñaanal Mbàkke bu baax a baax ndax moom day faral di wax ne man mii daf ma ko wax ba tey yoon wi ma ko mujj waxi ca Brescia ca Italie ñu jóg jëm ca salle ba muy war a waxtaan ni mu am al ñu te xasida yi am al di ko tey mu ne ma Moussa te ko loo xam ne sama bëgg ma ne ko Mbàkke mu ne ma bëgg naa nit ñi xam ne ab murid saadix la Moussa daal bëgg naa nit ñi xam ne ab murid saadix la wallaahi la xasim te loolu rek lay dul bëgg naa ñu xam ne ab murid saadix la kon nag loolu rek moo ko yóbbi lii bëgg liggéeyal Sëñ Tuubaa kon Mbàkke boo gisee ñu ñëw noo ngi tuub coono yéegale ba fii barab bi de amuñ sikk ci ne barab bu ngërëm la barab bu ngërëm ndax Sëñ Cheikh Mbàkke Gaynde Fatma de ñooñ Sëñ Tuubaa ñëpp fekk nañ ko fii ci lu mel nii waaw dañ barab bu ngërëm nu yéene woon na nga yéeg di kawe rek Sëñ Tuubaa man loolaa ci fas moom escalier yi nga yéegi fii de barke Sëñ Tuubaa loolaa ci fas jubluwuma ci rek ñëw fii waaye daa ba nga yéeg Sëñ Tuubaa ak ku ñu àndal liggéey bi ak ñenn ci fa barab yi sorière te mënuñu agsi fii ngir jëmi xasida yii la ma ko tëjee nag xasida yi moom Sëñ Abdou Khadir daa mas woo sama waajur am xasida yu mu koy binduloo jox ko kii bu mag ba mu ko joxee bañ jóg bay dem Sëñ Bass daal ne man ko fàtte naa ko laaj ba xam xasida yu ñu ci war a def ñu daal di départ dem mu daal ko nuyuwaat ne ko dama la laaj ndigal ba xam xasida yu ma ci war a def Sëñ Abdou Khadir ne ko Sëñ Bassirou xasida yi sàqum wurus la du ma ko fàtte mukk sàqum wurus waaw sàqum wurus la muy raay ca kaw sàqum wurus la gu sa xel def rek dem ci ndax boo dee xool daan gu ma def la la yóbbu séenat sàqum wurus moom loo gën a day melax rek billaahi wallaahi loolu wax Sëñ Abdou Khadir ma wax baat bëgg nee na xasida Sëñ Tuubaa sàqum wurus la muñ ba raay ko ci kaw Sëñ Tuubaa ne la tibbal rek amul séenat goo jëkk a jot xasida ak ñaari bayt ak ñetti bayt ak yëpp rek fenn fu ci nekk ba ko Sëñ Tuubaa bind lam ci bëgg ba mu tolloo ci bayit wala ko suñu borom may mu dagg foofu loolu mooy mbuutum xasida yi kon sàqum wurus nag la ngeen taajalaat nii kon nag jërëjëf Mbacke yàlla na nga fi yàgg sëñ Yuus yàlla na bokk yàgg yaa man lahu kitaabati tawajjahat wa xidmati ladayka qablu nuwwihat salli wa sallim sarmadan alal amin sayyidina muhammadin man laa yamin wa alihi wa sahbihi wa habli bihi salaha salihina qabli waj'al tawali fi ila allahi ahab min ghayriha ya khayra malikin yuhab wasra biha sudura man ta'allamu sharhan bihi la ta'tarihim zulamu wasalli ya muhyi salatan bisalam ala alladhi jaa bi ahsani kalam sayyidina muhammadin wal ali wasabi fil hali wa fil maali bi hurmati al hasri wa haqqi al imtihan wasafi wal jum'ati daban haythu an wasalli ya hayyu alladhi laysa yamut ala alladhi basharani bihi al mumit sayyidina muhammadin wa sallimi fil ali was sahbi wa kulli muslimi وبالمنافقون والتغابن وجيئا لغير ما لنا بني وتكفنا جوالب النفاق
وهب لنا الرضا مع الوفاق يا حي يا قيوم صل أبدا وسلم على الذي الفضل بدا سيدنا محمد والآل وصحبه في الحال والمآل بسورة الطلاق والتحريم زد النبي أرفع التكريم بسورة الملك وسورة القلم صل بتسليم على الهادي العلم سيدنا محمد والآل وصحبه في الحال والمآل يا من كفيتني الأمور الساق صل بتسليم بحق الحق على النبي والرسول أحمدا والآل والصحب وعمر أحمدا يا خائدا لأحسن المخارج صل على ذي سورة المعارج سيدنا محمد مع السلام في الآل والأصحاب واكفني الملام بحق نوح وبحق الجن صل بتسليم على ذي المن سيدنا محمد والآل وصحبه في الحال والمآل واحد يا صمد أنت الواجد قادر مقتدر أنت الماجد